Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim Officiel. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin al-Makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaay bi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu mel ni jotaay la bopp dañ ciy fàttaliku sëriñ bi, waaye di ci fàttaliku it suñ jëmmi bopp, ndax lii bokk na ci fàttaliku sa bopp pour ñàkk a fàtte sa bopp. muy jotaay boo xamante ni ci jotaay yi ëpp solo ci àddina bi la bokk, ndax jotaayu zikkar lay doon. te may wax jamono bu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne yàlla bind na ay malaayka yoo xam ni dañuy wër te lay seen liggéey mooy xool jotaay yu mel nii. saa bu ñu ko gisee dañuy wootante ci seen biir ne li leen taxaw jóg mi ngi nii. bu ñëwee dañ leen di peeg ak seeni laaf, suñu borom laaj leen te moo leen gën a xam li mu leen laaj leen ni leen wax nu ngeen fekk sama jaam yooyee. ñu ne ko dañu leen a fekk ñu di la sabbaal, di la zikkar, di la fàttaliku, di la tudd. mu ne ndax dañu maa gis, ñu ne ko del gisuñu la def. mu ne bu ñu la gisoon dañuy def, ñu ne ko bu ñu la gisoon de lu ñu defoon danañ ko yokk. mu ne ana lu ñuy ñaan, ñu ne ko aljanna. mu ne ana lu ñuy muslu, ñu ne ko ci safara. mu ne maa ngi leen di seereel ne may naa leen li ñuy ñaan dañuy muslu yi musal naa leen ci. bu boobaa danañ ko wax ne ko diw kat dafaa jaar dong mu di dem waaye dëkk bokku ci mbooloo ma. mu ne leen ulaa'ika al qawmu laa yasxaa jaliisuhum. kon jotaay yu mel nii mat nañu fonk loolu di ko fekke. mu mel ni kon tey jii dañoo tànnoon bëggoon waxtaan ci temu Sëriñ Tuuba ak tawxiid, wala boog dégginu Sëriñ Tuuba ci tawxiid ak solo si mu ko jox. kon waxtaan bi dañ koy tënk rek ci ñetti tomb. ab muxaddama lay doon, mooy laltaay, ak ñaari tomb muy yoo xamante ni ci ni Sëriñ Tuuba waxe ci wàllu tawxiid. ñaari tomb yooyu daal di koy tëj insha allah. moo tàmbalee ko ci bayri sëriñ wax ne askin haqaidiya fi tawxiidi wal tuhibi tariqatal waxiidi. sëriñ bi day ñaan ne da nga dëkkal samay pas-pas ci tawxiid te dundale ci man yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. may wax nag ni doole jullit jullit yi seen doole ci seen pas-pas la nekk. li fekk ñu ngi am pas-pas lu ñu song dinañ ko daan, waaye saa bu ñu demee ba mel ni ay xott nag lu leen laal rek ñu daal. mu mel nag suñu borom ni mu tëralee àdduna dafa tëralee àdduna noonu ci concurrence la ko tëral. ku ne rek la la arrangé mën naa am arrangé wul sa morom. loolu moo waral yonente bi mu wootee am ñu noonu woote bi lool, ñu ko noonu lool ngir jàpp rek def leen di yàqal. noonu yooyu nag dañuy def saa bu ñu jàmmarloo jullit rek jullit yi gañe leen, ñu mujj nag di sàkk pexe ba gis ni lay seen doole mooy seen pas-pas bii. ñu ni kon nañ taxaw ci yàq seen pas-pas boobu bañ doon ay xott. am na benn kilifa yi colonialiste yi ku ñëw ci barab dajale ñu ñuy al mubashiroon te mooy ñi nga xam ñooy woote ci dina seen dina jooju dina chrétien ñi doon woote. bu leen dajalee ñuy jàmbat kenn ku ne ci ñoom daal ba ngay jàmbatee bàyyi da nga wax ne daal li ñu jaaxal mooy
li ñuy sonn lépp taxul rek ñu mën a am sax 1% ci jullit yi léegi nag loolu jaaxal na leen loolu bañ jàmmatee bàyyi mun leen leneen taxal jóg bu leen yaakaar dañ ko amut na ngeen xam li ngeen dund am ngeen ko lañ bëggoon ci yéen tekkiwutoon ne da ngeen di jël jullit yi dugal leen ci ak chrétien waaye dañoo bëggoon ngeen yàqal leen seen passeport bi duñu fas dara bañ mel ne ay xott te loolu def ngeen ko mu mel ni kon dafa am xalaat boo xamante ne dafa tasaaroo loolu ci Occident yi muy jàpp ni islam dansé la ci ñoom loolu nag biñ ko gëmee nag gëmloo ko gone yi dañ ko jàngale ci école yi fu ñu wax ko fa di ko bind ci journaux yi tax na ñu bari di ci sàkk pexe ci loolu sàkk pexe ci diini islam bëgg koo faagal lii xewoon bëgg démb ci New Zealand muy nit ku fekk ay jullit ñu nekk ci biir jàkk rek mu ray ba sonn rek loolu jëkkewut démb tey yaakaar du mujj foofu parce que loolu dañu ko gëm dañoo gëm ni islam danse la ci ñoom ñuy taxaw nag ci nu ñu ko yàqee léegi ndax am na ci ay jamono ci Québec ci Canada xale bu amul ñaar fukki at dugg ci jàkka refel ba juróom benn jullit ab xalaat la boo xamante ne di wax ci ñoom loolu nag kon man ni kon jullit bi bu fekkee amul dara lu pas-pas bu ko ñàkkee lu muy amati rawatina africain bi moom bu sukkandikul ci yàlla day perte bu wóorul ci yàlla bu wóor day perte bu ñàkkee pas-pas day perte am benn tubaab bu nekk ca France di xool nit ku ñuul ba ñu ko tëf bal mu dee ba ñëwee ba ñu ko xoolee ba jàpp ko dafa li ma gën a ñëw daal mooy rey nit ku ñuul rek su ma ko defee nag léegi lu ñu ma def baax na rey nit ku ñuul daal moom ñoo def naa ko lu ñu ma def baax na léegi waaye loolu lépp nag day tekki rek ni day ni ku tawati dënn xaat ne ko ni tëf rek loolu rek waaye la ca suuf sax ëpp loolu bu maa tuuti tuddum ak alxuraan day wax ni li nga xam ne nag moom la ñuy nëbb nag la ca suuf moo ëpp fuuf li ñu feeñal mel ni kon gën a jëmbat garabu tawhid ci xol yi di ko suuxat ak ndoxum jaamu yàlla gu sell loolu moo ñu may kàttan day nag pas-pas moom jëfe xol la te xol mooy kilifa ak cër yi moo tax jamono bu ne sa xol boobu di ci taxaw di ko sonni baax na ci fexe ba muy di ko suuxat ak tawhid ak jëf ju baax ju sax dàkk mooy suuxatu xol jullit bu ne nag war na fexe ba li muy wax ay jëfam dëggal ko bu fekkee bëgg naa dajeeg boroom ëllëg gis boppam ca listu jullit yi day fexe ba ay waxam mu ni koy dëggalee ay jëf ngëm nag doonut lu ñuy fàggu ndax suñu boroom li wax yonte bi ci boppam mooy ne ko maa kunta tadri mal kitaab wala al iman xamoo sax lan mooy al kitaab xamoo lan mooy al iman waaye man maa ko def doon ak leer boo xam ne dama koy tabal ci xolu ku ma dama ci leeral xoli ku ma neex ci samay jaam kon loolu danañ ci gëstoo kon ni yonente yi seen rôle kon du jàngale ngëm waaye dañuy jàngale nu ñuy jariñoo ci ak ngëm loolu moo doon liggéey yonente yi mooy liggéeyu bari xam yi ñëwaat di leeral seen mbir jëmmi yonente bi ci boppam loolu nekkoon loolu la doon woote moo tax benn bis wax na ne bu leen ma jay ni nasaraan yi jayee Isa ibn Maryam ndax man kat jaamu yàlla laa di ndaw bi du yónni am na benn xadis boo xam ne yonent bi dafa wax ne ëllëg de dinañ jiital mbooloo mu néew ci sama xeet jëme leen safara man yàlla ñii de sama mbooloo lañ mooy ma xanaa da nga xam dañu sosoon sa gannaaw dañu doon bokkaale sa gannaaw te boobaa du ma am lenn lu ma ko mën a wax lu weesu la Isa waxoon rek ni ko nag diir laa fay nekk daal wa kuntu alayhim shahidan maa dun fihim li fi ma fay nekk naa leen maa lijjanti falammaa tawaffaytanii kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid waaye bu ma reyee nag léegi lijjanti ci sa loxo nag yaa koy lijjanti sa bopp man ni Sëriñ Tuubaa it dafa bokk ci ñoo ñi nga xamante ni ñëwoon ngir jottali yonente bi woote boobu mu doon woote tudde boppam Abdullahi wa xadimu rasulihi waaye li gënoon a kawe ci ay itam sax mooy nekk Abdullahi wa xadimu rasulihi li gënoon a kawe ci ay itam moom Sëriñ Tuubaa mooy nekk Abdullahi wa xadimu rasul daf koy ñaan yàlla ana bay wax dafa ne waj'al shawaghiliya kawni abda laka bi xidmati rasuli jidda na nga def sama soxla yépp mu nekk mën doon sab jaam di liggéeyal yonte bi yàlla ni waktu bihi kawniya abdallahi xadima habdi ibni abdillahi na nga bindal ma nekk doon jaam bi yàlla di kuy liggéeyal yonte bi yàlla ni sama darajati kawniya abdallahi xadima habdi ibni abdillahi mu mel ni kon tawhid bépp rek tawhid ba tawhid jeex rek dafa tënku ci biir
ñaari baat yooyu muy baatu abdullahi wa xadim rasuli ndax baatu abdullahi dafa ñëw rek ngir jëmmal baatu laa ilaha illa allah ay wax la koy firndeel ci jëf mooy nga nekk abdullah muhammadu rasulullah ay wax la koy firndeel ci jëf mooy nga ñëw nekk xadimu rasulillah kon laa ilaha illa ay wax la koy jëmmal lay jëf ja mooy abdullah muhammadu rasulullahi ay wax la waaye la koy jëmmal moom itam mooy xidma kon sëriñ bi fi yonent yi yëpp jaaroon fa la jaar muy woo mbooloo mi ci tawhid moo tax muy leeral xeeti xam-xam yi dafa wax ni wa afdalul ulum bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaq xam-xam bi gën ci xam-xam daal mooy wéetal suñu borom ci ñëpp dëpp nañ ci mu dem sax bay sant yàlla ci tawhid bi mu ko may di wax ne subhanahu wa jaada bi tawhidi wa axawayhi sunnatil wahidi maa ngi koy sant ndax may na ma tawhid may ma fiq ak tasawuf te loolu mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi nag boroom xel yi la doon waxal ni alxuraan di waxee boroom xel yi mës ta bëgg mukk ay dongaam doon ay dof mës ko bëgg ci àdduna ndax moom ñawuk xel gi mu daan dund dafa wax ne zakaawu aqli saara mislal wahyi sama ñëw xel mujj na mel ni ak wahyi loolu nag bépp murit bu dëggal fekk murit dana la ko rafaatale ndax dafa wax ni zakaawu aqlil mustafa anaara xalba muridillahi fastanaara ñëw xelum yonent bi day leer la xel képp bëgg yàlla ba mu leer mu mel ni kon thème bii ñu tànn tey muy tawxiid ak ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee waxtu wi ñu ko indi dañ ko fay itteewoo lool ndax ñu bari ci nit ñi dañoo delluwaat ci jaamu xërëm nag bu ñu ko waxee waxuma ay doj yu ñu ñett ay laataaki Uzza waaye xërëm yi jamono bi ñu toll nii mooy alal ak pouvoir ak aada ñett yi ay xërëm la yoo xamante ni dafa saalu rek dañ kapp ci àdduna bi ñu ko jàmm mu mel ni lépp lu nit bëgg nag mu ngi ci biir tawhid ci suñu biir tawhid la ko suñu borom def muy ak liberté mi ngi ci biir alal bu ko nit bëggee mi ngi ci biir tawhid boobu daraja it noonu ndax liberté gi ma wax ni moo nekk ci biir tawhid mooy di suñu borom wax ci alxuraan ni dafa wax ni ndax kenn ci yéen ku am benn kilifa mu di ko digal muy def mu koy tere muy bàyyi kooku moo noppalu wala ki nga xam ne dafa am téeméeri kilifa yoo xamante ni mutashaakishoon bi ñu ko waxee mooy ñoo xamante ni dañoo naqar deret te di juyoo ba noppi kenn neexu ci deret te ku ne ci ñoom ñoo bokk ab cër ci yow ku ne ni la defal lii kii ne defal lii kii ne defal laa mun léegi kooku moo noppalu wala ki nga xam ne dafa am genn kilifa rek ñu kii am genn kilifa mu ni ko nag daraballahu masalan rajulan fihi shuraka mutashaakishoon mooy nit ki dem di jaamu Yàlla képp nag noonu la demee ak ki nga xamante ne ay bëgg jaamu téeméeri yàlla mooy ki nga xam ne dafa am genn kilifa mu koy digal muy def bokkul mukk ak ki nga xamante ni dafa am téeméeri kilifa yoo xamante ni ñoo bokk moom ci moom benn sañ-sañ te ku ne di ko defee lii kenn ko defee kenn ku ne di ko defee lu bokkul ak li mu lay natt leen mu mel ni alalit tawhid yonent bi li waxoon mooy mal faqra axsha alaykum tiituma ci leen ak ñàkk walakin axsha an tubsata alaykum dunya kama busitat ala alladina min qablikum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakathum yonent bi li waxoon mooy tiituma ci yéen ak ñàkk bu fekkee jaar ngi yoon yi ma leen jaarloo ak ñàkk tiituma ko ci yéen li ma tiitee mooy adduna sotti ko ci seen kaw ba ngeen dem di ko xëccoo ne ko ñi leen jiitu xëccoo woon te boobaa dañ leen alag na mu alagoon ñeen loolu kon loolu mooy loolu lay tiit waaye tiitul ci ñun ak ñàkk bu fekkee jaar nañ ci yoon bi mu bëgg am na benn borom xam bu ñuy wax Cheikh Madani dafa wax ne asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaka listigfaaru wattaharruku wal kullu fi lquran jaamudrek wax léegi yii sabab wërsëg juróom benn mbir la yoo xamante ne lu ci sax na ci alxuraan taqwa day sabab wërsëg loolu ma wax ci alxuraan ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib boobu leen tawakkul boo wakkiloo ci yàlla suñu borom ni wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh julli boo ko fonkee fonkuloo ko sax ñëw bokk na li sabab wërsëg mooy waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka rizqan nahnu narzuquka sadaqa sarxe day sa bokk ni li sa wërsëg suñu borom dafa ci waxaan ne wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru rasiqin mu mel ni kon
kadaaka listixfaar bari loo jéglu yàlla bokk na li saw wërsëg fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursilis samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin wa taharruk ak yëngutu nag alxuraan moo wax ci yàlla moo wax ci alxuraan ni famshuu fi manaakibihaa wa kuluu min rizqihi mun nag waaye suñu umpale nag moo tax mujj bi képp lañu jàpp ni moo la may wërsëg di son waaye juróom benn sabab bi wërsëg nga noonu te lépp sax ci alxuraan bu dee personnalité muy alal muy daraja suñu borom lu mu ci wax mooy walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin kon ñett yëpp yi nit di bëgg lu ci ëpp nañ ci biir tawxiid la ju dox tawxiid nag bu ñu ko waxee ci làkku arab fi'aali wahada ci la bàyyi ko yuwahidu tawxiidan boo koy defal ism fa defal foofu muwahid mooy bu fekkee da ngaa fab ak kennal yàlla rek moom la ñu tuddee muwahid kennal yàlla wéetal ko ci lépp lu war a bokk ak moom baa nga di ko niru ci jëmm ak ci ay melo arab nag day wax ne waahidun di wax ahad di wax wahidu waaye li mu jub lépp mooy ku wéet rek ku wéet la jub ku wéet ba amul morom amul ay niruwaale ci dara waaye tawhid bi ñu ko waxee ci diine li jub mooy wéetal yàlla ci ak yàllaam wéetal ko ci ak rububiyaatam wéetal ko ci ay turam ak i melo yàlla nag moo jëkk a seere ni moom kenn la ndax dafa wax ci alxuraan ni shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa huwa al azizul hakim moo jëkk a seere ni mooy rabb moom yàlla ndax ci njëlbéen suura Faatiha wax ne alhamdulilahi rabbil alamin bu dee tawxiid ci turi yàlla yi ak i meloom it mu wax ci alquran yi walillahi al asmaul husna fad'uhu biha kon yàlla moo jëkk a saxal boppam tawxiid loolu koo digal jaam ñu saxal ko ñu war koo saxalal yàlla yi nag ku feeñ lay zahir la laysa fawqahu yonte bi dane allahuma anta zahiru fa laysa fawqaka shay'un wa anta al batinu wa laysa dunaka shay yow yaa feeñ ba dara féetewu la kaw waaye yaa nëbb it ba dara suufewu la nëbb googu mu nëbb nag dafa feeñ loolu waaye nag dafa sewaat ci biir ndax dafa wax ci alxuraan ne laa tudrikuhul absaar yàlla nag gis du ko gis bët du ko gis yàlla nag bind gu mbind mbindee fii di leen wërsëgal moom leen mbir la moo xam ne nit ki bu juddoo daf ko yëg ci boppam daf ko yëg ci tabi'a lañ ko yëgee moo tax yëfa yi yonent bi doon woo ñuy gàntu sax dani ko wala in sa'altahum man xalaqa as-samawati wal arda la yaquluna allah ñoom ñii di weddi boo leen laaj ne ku bind asamaan suuf ñu la yàlla boo leen kan ma bind wàcce taw bi ci asamaan ñu la yàlla kon léegi loolu yëg-yëgu doomu aadama la waaye nag yàlla buy jëflante ak nit ñi mbaa muy wax ak ñoom du wax ak nit rek directement di jëflante ak moom directement fokk buy wax ak moom da koy wax mi mu war a xijaab maa kaan li basharin an yukallimahu llahu illa wahyan aw min waraa hijaabin aw yursil rasul la wax buy jëflante ak nit ñi da koy jaar ci sabab mbaa mu jaar ko ci jëm loolu nag mooy waral ñaar nit ñi di jaxase di am te nit ñi li gën a jafe ñoom mooy xaajale diggante aw yoon ak fa nga jëm lu ëpp ci nit ñi ñaar rek ku leen di wan yàlla moom la ñuy gis ba dañuy mujj sax ni moom mi la mooy yàlla léegi ndax moom may wane rek dañuy gis waaye dañuy gis la leen di wan loolu da yeen di jafe-jafe yi bari ñaar waaye ma ni yonent yëpp dañoo dëppoo ci ba ñuy woote dañuy wax ci alquran ni fattaqullaha wa atii'uun na ngeen ragal yàlla na ngeen ma topp yonent yàlla ci boppam wax xeetu yonent bi ni leen yaa ayyuha alladina amanu atii'u llaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum yàlla moo topp leen yàlla topp leen yonent bi topp leen kilifa yi mu mel ni kon li gën a jafe ci nit ñi nag mooy xaajale ñetti topp yooyu nan la ñuy toppee yàlla nan la ñuy toppee yonent bi nan la ñuy toppee kilifa jaxase gépp foofu lay amee ñaar ñàkk xamee googu waaye ba xam ne dañuy wax ni yàlla boo ko bëggee topp mooy wéetal ko ci jàmm topp yonent bi mooy topp sunnaam kilifa yi it mooy nga di leen topp ci luñ la digal te juyewu te ndigal yàlla lu nga topp leen ci loolu mooy topp kilifa yi waaye nag dafa am ñetti damir yoo xam ne xaajale gi ba tey day jafe ci nit ñi mooy su loolu dafa ci alxuraan di tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila mooy ngeen gëm yàlla di ko dimbale te di ko wekk te di ko sabal ñetti damir la waaye nag fokk ñu xàmmee ni ta'zir te mooy dimbale ak tawxiir te mooy wegeel gi yonente bee ko moom waaye tasbih bukratan wa asila moom yàlla képp ko moom loolu ñàkk a xàmmee googu nag ñaari mën naa indi loolu ñuy tuddee bokkaale waaye bëgg xàjjale nit ñi xam fi ñu jëm nag moo tax yàlla yónni yonent yëpp pour ñu leeral nit ñi xàjjale yooyu ak ràññatle ko
moo tax mu wàccee téere bu moo sa wàccee loolu tax mu wàccee ko ki jëkk a sonn ci fànn googu nag mooy yonent yàlla Nuux alayhi salaam mooy yonent bi yàlla jëkk yónni ngir muy lijjanti jaxase bu ñu daan jaxase diggante fi ñu jëm ak yoon wi ñuy jaar ak fañ jëm jaxase gi ñu ko daan jaxase Nuux la yàlla jëkk a yónni muy sonn lool ci defar gi waaye fekk ñu jëfandu ñu jàpp lool ci seen caaxaan yi ci jàpp gu dëgër goo xamante ni daal ndax dafa jaxase ñoom loolu tax alxuraan di wax ni ba mu ñëwee dina wa dañ ne laa tadrunna alihatakum bu leen bàyyi seen yàlla yi de wala tadrunna wuddan bu leen bàyyi buntu mu ko wudd bu leen bàyyi suwaa bu leen bàyyi yaxuus bu leen bàyyi yaxuq wa nas ci Sahih Bukhari yi dafa wax ni tur yi ñooñu mu tudd noonu juróomi xërëm yooyu tur yi nit ñu baax lañu woon ci jamono yi Noox ba ñu faatoo nag ñoom nit ñooñu seytaane ci boppam moo tàbbal ci xoli nit ña ni leen dafa ñëw ci nit ñi di leen da ngeen di fab seeni photo samp ko ci béréb yi ñuy jaamu yàlla di leen xool ndax mu gën leen sawarloo ci ak jaamu yàlla ba ñu ko defee jaamuñ ko ci saasi waaye di fa def ab diir rek ba ñu faatoo ñeneen ñëw nag jaxase jàpp ñi di leen daan jaamu rek ñu tam di leen jaamu kon jaamu kenn loolu képp ku soog ci kaw suuf muy jaawal rek Ibnu Jarir wax ni nit ñu baax ñu diggante Aadama ak Noohin dañoo amoon nit ñu leen toppoon di leen roy ba ñu faatoo ñoom seen ñeneen toppoon dañoo wax ne waaw bu ñu leen photo woon de dana tax ñu gën a sawarloo ci ak jaamu yàlla ñu photo leen teg leen fa ba ñu faatoo ñeneen ñëw seytaan ñëw ci boppam dugal ci xel nit ñi ni leen ñii kat bi ñu leen teg ba ñuy teg estate yi dañu leen tegoon ngir di leen jaamu ndax bu ñu mësaan am taw ñu leen di tawal ci leen di wërsëgal léegi ñu daal di leen jaamu ngir umpale ko kon léegi benn ngoogu ci loo xamante ni day jaxase ngir yàlla du dul wax ak nit ki direct fokk mu jaarale ko ci nit boo yeexee nag kam ko jaar da nga ko jaxase da nga ko jaawale ko waaye sabab it ab xelal muy jàmm sabab ndax yàlla it du jox kenn directement loolu bëgg a jox fokk mu jaarale ko ci sabab lu ci misaal yow boo ñëwee ci tool bi nga jël soo jiw engrais ko bay roché ci war lépp nga def ko ndax yaa ko sax loolu war déet loolu sabab la xam waaye sabab bi dafa am fu mu yem yàlla moo wax ci alxuraan ni inna allaha faaliqul habbi wan nawa yàlla kat mooy fekk pepp ma ca suuf mu xar ko mooy fekk saal bi nga jëwoon mu xar ko génne ci jabalu tooy mu bët suuf si génn loolu mbirum yàlla ku ne xam ne yow loo mën a defet loolu mu sooy nekku ci moo tax suñu borom wax ci alxuraan ni inna allaha faaliqul habbi wan nawa yuxrijul hayya min al mayiti wa muxrijul mayiti min al hayyi daal di wax ni nag daalikumullah pour nga xaajale xam ni sabab képp nga man waaye la koy génnee ca suuf sa ba mu bëtt suuf si ba génn moom kooku da nga xam sooy néew ci nga xaajal yooyu nag loolu mooy xam sabab xamee it fa sabab mën a yem nga yem fa bu loolu leeree nag kon li nu taxoon a jóg dëgg-dëgg loolu ab muxaddima waaye li tax a jóg dëgg-dëgg mooy leeral Sëñ Tuubaa am njàngaleem ci wàllu tawxiid ma ni waaye Sëñ Tuubaa ni mu jàngalee tawxiid mooy ni ko alxuraan jàngalee yonent bi jàngalee ko ndax boo demee ci alxuraan nag fekk alxuraan boo wax ni wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun mosuma yónni benn ndaw mu jëkkale te du dama ko wax ni ko man mii képp maay buur neen ma jaam mel ni aaya boobu képp suñu borom saxal na ci ñaari mbir saxal na ci ne tawxiid ñaari xaaj yi saxal na ci tawxiid boo xamante ni lu ñuy wax la ci làmmiñ di ko fas mu saxal ci tawxiid boo xam ne ñu ko war a jëf muy fa'budun ji wax la ilaha illa lu ñuy wax la waaye nag fa'budun moom lu ñuy jëf kon loolu day leer ba moom la Sëriñ Tuubaa junj ci njëlbeenu Nahju ni wa ba'du fa tawxiidu lil xismayn munqasimun fa saara tawxiidayn fa awwalun takallumun wa thani taarrufun laa tunkiran bayaani mu mel ni kon Sëriñ Tuubaa bi la wax ni tawxiid ñaari xaaj la bii dañ koy wax bii dañ koy jëf bu njëkk bi moom la ñuy tuddee at tawxiidul ilmiyul xabar yi mooy tawxiid boo xam ne dañ koy xam fas ko wax ko ci su lam te mooy saxalal yàlla mbooleem melo yi mat yi soril ko mbooleem lu koy niru ci melo yi luy niru ak manqué waaye tawxiidu ñaareel bi mooy tawxiid boo xamante ne yi ngay jublu yàlla di sàkku ci yàlla te mooy jaamu ko bañ ko booleeg dara kon bee bu ñuy wax la ci làmmiñ bii bu ñuy jëf la mooy fattaqullaha wa atiyoon mooy la wax ne ubudullaha wa maa lakum min ilaahin xayruhu jooju Alxuraan wax rek amu leen benn bur bu dul yàlla rek bu ne maa lakum min ilaahin xayruhu muy tekki tawxiidu takallum ubudullaha ji mooy tekki tawxiidu taaruf mooy tawxiid boo xam ne koy jëf mu mel ni kon
tawhid bu njëkk bi mooy lii sëriñ bi saxal ci tasawudu sixaar ak tasawudu subaan ak ci mawaahibul quddus di ko wooyee tawhidul ashaira muy tawhid bi nga xamante ne moom dañuy askanale abul hasan al ashariyu mu bokk ci kenn ci njiiti ngéeri tawhid yi ndax ñetti ngéer moo am yu fes ci tawhid muy ngërum abul hasan al ashari ak ngërum ku ñuy wax abu mansour al maturidi ak ngërum asalafiya te muy ngërum imam ahmad ibn hanbal ngéeri tawhid yooyu nag moo ngéeri fiq yi ñooyam ay woote yu néew la ak turux sofiya yi waaye ay dégg ndong la waaye nag li ci am solo lépp ñoo koy dëppale la ci dañ ciy wóote ñaar lu néew la doon ci biir lu néew moom lañ ciy wóote waaye li jëpp solo ñoo koy dëppoo ñaar muy rek saxal melo yi mat yëpp nga saxal ko yàlla dàqal ko mbooleem melo yi manquité te suñu borom ci alquran dafa melal bopp melo yu bari waaye nag melo yooyu yëpp nag dañuy bari nag boo day tënku ci biir ñaar fukki melo yi ñuy lim ñoom ñaar fukki melo yi sax na ci alquran sax ci ay lay yu leer waaye ñaar fukki melo yooyu moom la ñuy sédduwaat ñeenti xaaj tudde ko as-sifatu nafsiya as-sifatu salbiya sifatul maani ak almahnawiya ñaar fukki melo la moom la sëriñ bi jàngale ci saxaar ñu xaaj ko ñeenti xaaj da ngeen di gis ci biir xes de mi wax ni allahumma inni muqirun laka fi hada ma ba'dahu bil uluhiyyati wa bil wahdaniyati wa bin nafsiyati wa bi baqiyati salbiyati wa bil maani wal mahnawiyati wa bi rububiyyati wa bil asma'i husna kon léegi ñaar fukki melo la yoo xam ne jàngale moom la jàngale ci saxaar fu mu toll yi da koy tudd lu bare bare al wujud bi ñu ko waxee al wujud mooy asifa nafsiya bu ñu nee asifa nafsiya mooy baatu al wujud rek mu beru asifaatu salbiya juróom lañ mooy al xidam wal baqaaw wal muxaalaf wal xiyaam bi nafsi wal wahdani juróom yi ñu lañ tuddee sifaatu salbiya sifaatul maani moom la mooy al xudra wal irada wal xel wal xeetu sama wal kalaam basar juróom benn yi ci xare juróom-ñaar yi ci xare mooy la ñu tuddee al mahniyaat bu ko fee ñaari juróom-ñaar yi muy juróom-ñett muy fukk ak ñeent nga doon ci juróom benn yee muy ñaar fukki melo ñaar fukki melo yoo xam ne ñu ko war a saxalal yàlla sellal ko ci lépp luy nuru ak manquité te sëñ bari loolu lu mu koy bamtu ci biir xasida yi ndax am na gën a xasida gum tënk mais lafil mahfuus al wujud mu ngay tàmbali min nii li man lahu wujud wal xidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al xidam nafaa zul baqaa'i wal muxaalafa al abda al xadima la muxaalafa léegi kon ñaar fukki melo la tënk ci biir woowu muy xasida goo xamante ni sëñ Mouhamadou Lamine daf ko nekk ci Iran di wax ci xisa bu yéeme ndax dafa wax ne benn bis damaa nekk ci biir béréb bi ñu doon bindee di xalaat lan lañu war a tontu ñaari malaayka yi ba agsi sax def ci aw bayit wax la ko def sama xel waaye génne ko bayit bi mooy damaa wax ci sama xel ne layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fii turbatil malakaani aka ne ma xam lan laay tontu ba ñaari malaayka yi ñëw fekk ma ci sama biir bàmmeel nee na ci biir loolu bi ma xalaatee am ku daw ci biir taw bi ñëw taxaw ci buntu bi ne sëñ bi dafa soxla kenn ci yéen nee na boobu mi ngi taw am ku jóg ka jegewoon ci wet bi dem wujji sëñ bi jox xasida gi ni ko xasida gi mooy tontu ñaari malaaka ci bàmmeel kon xasida gi mooy tawhid rek sëñ bi jubloo jàngale foofu ne mooy ñaari tontu ñaari malaaka ci bàmmeel waaye may wax nag ni ñoom jubluñu rek te saxal la ñaar fukki melo yooyu ne la dañu ko dàq déedéet léegi ñoom dañu naan saxal mbooleem melo yi yàlla saxal ci alxuraan yàlla saxal na ci kanam saxal ci ñaari loxo yëpp dañu ko jëlee ci imam abul hasan al ashari ak ña ànd la moom ku mel ne alxaadi abou bakar ibnu tayib al baqlani ak ibnu fawrik ak meneen mbooloo mu du ñoom ñi gën a saxal nag di wax juróom-ñaari melo yi képp yem si nag mooy ku mel ni kuréelu ku ñu wax abul maali al juwayni ak ñay dox ci am ngërëm waaye Sëriñ Tuubaa moom boo jàngee da nga gis lépp dafa wax ne allahumma inni muqirun laka bil kamaali wal jalaali wal jamaali wa taqaddusi an kulli ma laa yaliqu bik maa ngi saxalal ak mat saxalal jalaal saxalal jamaal saxalal lay sell ci lépp lu yellu ci yow ci ay melo kon waxin la woo xamante ni daf ko bëbëstal waaye bu ñu koy caqantal ci biir xasida yi xasida gu dugal da nga ci fekk mu caqantal ci yooyu kon loolu mooy tawhiidu takallum bi sëñ bi leeral noonu tawhiidu taaruf nag moom la jàngale ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan te mooy tawhiid bi nga xam ne dañu koy dund ba yëg ko muy tawhiid boo xam ne xaas la du pour ñëpp daal waaye dafa mel ni ñëpp ko moom waaye ñëpp mënuñu ko laajub loo rek tax te soofu moo tax mu ni
mu ni bee jullit yëpp ko moom bii nag dafa am ñoo xamante ñoo ko jëloo ci jullit yi bi wax te mooy wéetal yàlla ci ak jaamu booy sàkku looy def nga tàmbalee ko ci sàkku xam-xam def ko ngir jëm yàlla Masaalikul Jinaan nag ab tëdd loo xam si mi ngi ko tënk ci ab muqaddima ak ñetti bunt muqaddima def na juróom-ñeenti faslu buntu faslu bu njëkk bi mu soññee ci nit ki dafa war a jëkkante ak waxtu yi wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunia ma al hayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfaahum in xafalu faslu bu ñaareel bi mu soññee ci ni ñuy dundale waxtu yi ci ay nawaafil ak sikkar ñetteel faslu bi ci la mu tudd ci koor ak ngëneelam ñeenteel mu tudd ci werd ak i njëriñam juróomeel mu tudd ci zikkar ak i njëriñam juróom-benn mu tudd ci xalaat ak i jeexitam juróom-ñaareel mu tudd ci sarxe juróom-ñetteel mu tudd ci jàng alquran juróom-ñeenteel mu tudd ci tasawuf ak juyoo ci am kon loolu mooy muqaddima bi def ci Masaalikul Jinaan nga xam ne muqaddima bi képp daanga xaw na doy ab téere ñëw na buntu bu njëkk bi mu bind ni bunt la boo xam ci mbindeef yi ci lay wax mu def ko ñetti faslu bu njëkk bi ci la tudd ad-dunya faslu bu ñaari mu tudd ci nit ñi day bëgg booy jëfante ak ñoom nga bañ leen yaakaar bañ leen ragal bul yaakaar nit bu ragal nit lépp ci façon sellalu jaam yàlla bokk waaye bu ñetteel bi mu tudd ci jëf nit ki bu sukkandikoo jëfam dëgg-dëgg jëf jooju maanaam mu judoon ab xelam bu muy jaamu jàpp ni lu mu am moo ko may fekk loolu lépp ay natt la bu nu ñaareel bi sëñ bi tudd ci ay yàqu-yàqu yi am ci ay jikko wax ci ñetti faslu moom itam faslu bu njëkk bi mu wax ci maanaam bàkkaar yu bon yi nga xam dafa nëbb yu feeñ diggante jëw ak rambaaj ak fen ak sàcc ak naan sàngara ak rey te yu mel noonu faslu bu ñaareel mu tudd ci bon yi nga xam dafa nëbbu te mooy rëy ak iñaan ak njëstal ak yéem sa bopp ak yun dem bu ñetteel bi mu taxante ci diggante ay bàkkaar ak ay saafara ay jikko yu bon ak la koy saafara moom la tudd ci faslu bu ñetteel buntu ñetteel ci faslu bu ñetteel buntu ñetteel bi sëñ bi jàngale ci ay teggin ak i ngëneel teggin yooyu mu xaajale ko mu séddale ko ñaari xaaj ni am na teggin yoo xamante ne si diggante sa borom la am ci teggin yoo xam ne si diggante say morom lay doon waaye buntu bu njëkk bi mu tudd ci sàmmonte ci faslu bu njëkk bi mu tudd ci sàmmonte ak waxtu tudd ci muñ ak ñaan ak teggini ñaan ak waxtu yi ñu wuyu ñaan ak béréb yi ñuy wuyoo ñaan ak kan li ñu wuyu ak ñaanam ak cant men tawhid ñaari tawhid yooyu boo ko boolee la muy jeexital mooy li ñuy wax maarif te mooy am yëg-yëgu xol ci li ñu la doon jàngal ci tawhid moo tax sëriñ bi wax ni fa samaru tahlili tawxidun sama lil aarifina qaalahu man alima laa ilaha illa allah boo ko bari lee tawxid bi mu leen indil mooy tawxidu aarifan billahi daa ci teg li ana tawxid tawxid takallumi hawaahu kullu muminin wa muslim tawxidu mutakalliman yi moom nee na jullit bi ne mën na ko jullit bi ne mën na wax tawxid waaye jëf gi nag moo jafe solo si mu am nag sëñ bi jox tawxid ci biir mbindam nag boo xoolee ay mbindam donte benn seconde la sax da nga ci gis ni mu ko itteele moom sëñ ni ko tawhid itteele ci mbir tawhid boobu ndax moo tax yàlla yónni yonente tawhid taxeet lépp ci tawhid nekk nit bu xasee am tawhid mën naa def njaxum yónni yàlla jégal ko bu xasee nekk tawhid lu ma def di jàll moo tax mu wax te ba muy wax ni xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawhid ñëpp dëppoo nañ ci mu saxalal yàlla allahu baaqin xadimun laa yushaabihu ma bil baali yaxturu wa huwa al mufradul alamu saxal na yàlla ni baaqin la xadimu la nuruwul dara mu saxal yàlla coobareem wax ni wa huwa al xakimu alladi ma shaa kaana wa ma lam yaku shaa'iyahu fa dahran hadimu saxal kenn yàlla ni fa man lahu jalla yan mi sarmadan waladan musalsan ti xaasa lahu alxadamu delluwaat it njariñ ak loolu mu xam ne yàlla képp ko am addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudani njariñ ak loolu moom yàlla képp la jóg waaye jóge ci nit ku weex jóge ci nit ku ñuul addurru wa nafu min aljabbaari laysa min alfujjaari wal abraari addurru wa nafu min alwahaabi
laysa min al aadaai wal ahbaabi. noonu la tënkee dem ba tawxiid di wax ak géej gi ci Mayomba muy jamaat di ko wax ak moom ci tawxiid di ko seetloo ni man mii di jaamu yàlla la di liggéeyal aji liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko lieshad bi kaw nii abda man yaxfiru damba wa kaw nii xadimal Mustafa bahra Mayomba. dem ni ko aya bahru waxit yow géej gi réew na nga wéetal yàlla laatu salis bi bokk mukk ñu ko xamante ni ko yàlla ñett la ak ñeent la fa rabbuna taala han tarsi akram bihi rabba. wa kon loolu mooy tawhid bi sëriñ bi jàngale ci wàllu bu ñu war a jëf ba yëkku. may daaneel rek tënk sëñ bi dafa tënkaat tawhid ci ay kàddu yu néew ci jamono yi muy tomb tomb yi dafa wax ni maanaam tawhid ci gàttal mooy bépp manka nga dindi ko ci nga dàqal ko yàlla ci xol yi. waxut ni nga dàqal ko jëm yàlla ndax yàlla mu ne ak manqué mosu ko jëm du jëm ci moom te du jëm mukk ci àddina waaye da nga koy dàq ci xol bi ko doon nattale jàpp ni ak yàlla war naa mën a manqué saxalal ko gépp mat gu yàlla ci moom nga saxal ko ci xol boobu. loolu mooy dëgg di ki tawhid mu leeral it maanaam laa ilaha illa wax ni laa ilaha illa lu muy tekki mooy nga xam ne yàlla dafa def liimaan ak lisaan ak lisaan ak waajib ak mandub ak mu baax da koo def mu yoonu aljanna defit ak kéefar ak shirk ak fusuq ak lu araam ak lu ñu sib ak lu amul njariñ def ko mu yoon safara. mun nag yépp yoon woo ci soobu ñaari yoon yooyu kenn mënu laa tee àgg te boo eggee da nga xam ne da nga xam maanaam laa ilaha illa lan lay tekki. sëñ bi delluwaat ni ki moom lépp nag du nangu ko boolee kenn wax ne yàlla bu ki moom lépp boo ko seetlu ni bi lii mooy sib cër day dànk du ko nangu daal ni kon yàlla moom xol yi moom làmmiñ yi moom cër yi moom pas-pas yi moom wax yi moom jëf yi yàlla moom wax yi moom loolu lépp nag boo ko bëggee sédd lenn bàyyil jël du ko nangu daal ni laa ilaha illa huwa laa sharika lahu mun nag na nga ci sax dàkk boo ko mënul nag na nga taxaw tuub ak yéene ji rafet. kon loolu mooy dañ jubloo na andi ci tawhid sëriñ bi. Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification.